Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna Jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi di bëggee di kontaane di wax dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley chaîne YouTube site internet abonnement la aimer commenter et partager xam naa li yéen a ngi si mais gën leen ci nekk dee leen aimer vidéo yi dee leen partager di bëggee ñëpp encore une fois di wax ni ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Nek sama waxtaan tey mooy li war a xew ëllëg ci décision bi justice su Sénégal war a jël ci avenir Ousmane Sonko wala bokk ci espoiru sénégalais yi ci mu mën a ñu dindi radiation bi nga ko radié te teguwul yoon naka la ñuy demee Casamance ban mobilisation ban taxawaay la patrie du war a am. nee naa leen moment bi du moment wu baisser les bras du moment wu yërëmtalu du moment wu lenn luy wane ni découragement la moment wu gëm la moment wu focus la moment wu gën a xam ni lañ doon liggéey lañ doon xeex mars 2021 lañ doon xeex depuis 2014 ñi faatu ñi loru ñi nekk ci kaso bi yëpp c'était pour Ousmane Sonko nekk candidat waaye c'était encore une fois pour mu nekk président 5e président du Sénégal c'était aussi pour mu changer sénégalais yi Sénégal dundul sénégalais yi kon loolu noonu yëpp dañoo ñëw ba ci càppandaw ba li olof Njaay naan càppandaw dañoo ñëw ba ci fin bi ñoo am ay obstacle yoo xam ne waroon nañ ko xaar ndax Ousmane Sonko mu sell mi xaaroon na ko nee na Macky Sall lépp lu nga xam ne tey mooy dooleem wala lu ko yoon may lu ko yoon mayul dina ko teg pour mën ma xañ ma nekk candidat waaye man sama candidature ginnaaw yàlla suñu borom peuple sénégalais bi la su askan wi nangoo Macky Sall jaay ma doole askan wi nangoo Macky Sall salfaañe justice bi salfaañe li woonu réew mi tere maa doon candidat bu ko askan wi nangoo man pare naa parce que man lépp lu ma ñàkk Sénégal moo ma ko xañ foofu ay wax la ci biir ay wax kon ñun peuple sénégalais bi kese ñoo mën a taxaw ñoo mën a déterminé wu pour lan pour Ousmane Sonko nekk candidat mais su jaaree ci justice wala ci Macky Sall rek man awma ci yaakaar gars yi bëri nag ñu ngi may woo naan ma ko naa waxal ci courant bi facture bi cher na xam nga facture bi cher na waxal ci courant bi man sama wax bu mënoon dara ci courant bi sama wax man su mënoon dara ci courant bi wala ci mën dara ci réew mi Ousmane Sonko du nekk tey dañoo nekk ci régime boo xam ni amul benn waxu doomu aadama buy tax ñoom ñu def ñu tee def lu ñu bëgg a def xëy na kay dañuy wax pour ngeen xam man waxuma pour nguur gi de man sama chronique yi may def yëpp damay wax pour askan wi xam lan mooy seeni prérogative lan mooy enjeu yi fan la réew mi toll jeunesse bi ban comportement la ñu war a am conscientiser di dàq li nga xam ne mooy pervertir buy ñi bëgg a pervertir sénégalais yi ak ñi leen bëgg a dérouter ñenn ñu leen di woowee ay sëriñ ñenn ñu leen di woowee ay politiciens ñenn ñu leen di woowee ay waykat ñenn ñu leen di woowee ay influenceurs détourner bi ñu bëgg a détourner l'objectif ak di nelawal askan wi bëgg cee dëkk ak ñoom loolu man moo tax may wax ak di jël àq nit yi te kenn du ko ñemee wax man lii moo tax ma di wax waaye du wax pour nguur gi dégg ma def li ma wax parce que man tuuti naa ci Macky Sall man ma koy reculer loo ci un iota man tuuti naa ci gouvernement dictateur bi man ma yëkkati sama kàddu di wax mu tax dara di changer man waxuma nguur gi waxuma ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu doole yi yor askan alalu askan bi déedéet ñooñu mënuñu maa dégg ñooñu duñu ma dégg ñooñu yàlla miy wax sax duñ ko dégg ñooñu duñu dégg alxuraan dégguñu lenn loo xamante ni lu baax la luy dugg seen xol yàlla moo tëj seen kastare seen xol yi ñu iñaan soxor jël alalu askan wi di ko pasare ñooñu mënumaa wax ak ñoom ba ñu dégg ma mais askan wi nga xam ne ci laa bokk askan woowu laay waxal muy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund méttit gi comme ni ma koy dundee kon man yéen a tax may yëkkati samay kàddu du nguur parce que man tuuti naa ci jubbanti nguur yéen a tax ma yëkkati sama kàddu parce que da ngeen naa gëm ay sëriñ yoo xam ne gëmuñu leen faalewuñu leen respecté wuñu leen teguñu leen fenn dañuy mbubboo seen cëru maam ya waaye fa seen maam tegoon seen tànk ci askan wi teguñu ko fa dañ fa ne ñukk askan wi ne fi ñukk coonoy askan wi dem ànd ak nguur gi ba pare naan ko gis naa benn sëriñ ba nekk cana ba nee na Macky Sall yaa ma tàqaleeg coono ba nga faloo ba tey yaa ma tàqaleeg coono waaw kon kooku coonoom la teg ci barket maamam moom bu coonaam wàccee rek moom nice quoi moom barke maamam coono bu wàccee rek la ci soxla ana coono taalibe yi ana coono askan wi bi nga xam ne moo taxoon sa maam di sonn moo taxoon sa maam di si woote ndax kenn ci ñoom ñii tey la askan wi muy sëriñ si ñuy wooye ay sëriñ tey la askan wi kenn si ñoom sa maam yow sa jëmm ak sa njabootam taxuloon muy woote
l'islam moo taxoon muy woote jàmmi askan wi moo taxoon muy woote paix sociale taal xel yi ba kenn du mën a détourner askan wi ci wàllu diine waaye du leen mën a détourner ci seen objectif yi nga xamante ni moom la leen yàlla sant ak li nga xam noo leen di avancer loolu lii moo taxoon seen maam yi tey sampoon seen yoon yi di woote di def jihaad pour jàkkaarloog tubaab bi fi nekkoon pour xeex ak moom pour askan wi am jàmm kenn si ñoom sa mbiru bopp taxuloon ngay woote ndax boo woote woon sa mbiru bopp kenn du la wusi ndax nit ñi am nañ fayda mais mag ñu baax ñëpp dañoo woote ngir dimbali askan wi def jihaatu nafsi tayle seen bopp njëkk ci mettiti ngir askan wi am jàmm lii moo tax mag ñi topp leen ndax mag ñi duñu woon ay dof ñun sunu maam yi duñu woon ay dof bay topp koo xam ne ci boppam la ne woon waaye yéen ñi leen donn da ngeen a ñëw nekk ci seen bopp ba pare na nañ leen topp ni ñu toppee woon seen maam yi ñun am nañ fayda wala par force dañ leen a war a gëm naafeq gi mooy nekk ci Sénégal dafa ëpp kon askan wi yéen lay yee pour ñi ngeen topp teg ni ñoom si yéen lañ nekkuñ ci ñoom si yéen ci seen bopp lañ nekk ñii ngeen topp di leen xoolee seen maam yi fa seen maam yi tegoon seen tànk teggi nañ ko ci seen bopp la nu nekk man lii moo ma tax di wax parce que dama ko dund te yéen a ngi koy gis te li ma metti ba metti da ngay gis koo xam ne danaan la dama laa bañ parce que da ngay wax sëriñ yi dëgg parce que attaqué sëriñ si sax lañ ko tuddee wala saaga li may wax ni fi mu toll nii saaga lañ koy tuddee ak attaqué sëriñ loolu lañ koy tuddee ndax naafiq waaye mën nañoo ànd ak kii saaga yàlla mën nañoo ànd ak kii saaga yonante bi mën nañoo ànd ak ku gëmul yàlla mën nañoo ànd ak ku gëmul yonante bi mais mënuñoo ànd ak ku nga xam ne mu ngi ak xalaatam ci seen doxalinu sëriñ yi yéen a naafiq mën ngeen a ànd ak ku gëmul yàlla mën ngeen a ànd ak ku gëmul yonante bi mën ngeen a toog ak ki nga xam ne juif la gëmul dara waaye mënoo leen a toog ak koo xamante ni danaan man nii seen sëriñ si di doxee ba gisewuma ko nii te seen sëriñ si ñooy taxaw jàkkaarloog yàlla suñu borom naan yàlla bu taxawee nii yonante bi taxaw nii sa diw taxaw nii ma romb leen fi dem ci diw ñu ne ko lu tax mu ne moo ma doy seen moom moo mën a am fulla yàlla doyu ko yonante bi doyu ko ñun ñu war a am mën fulla ne ko yow doyooñu parce que ñun ku yàlla doyul yonante bi doyuñu la waroonoo doy nga gis kële taxaw fële maamam bi mu donn wala baayam bi mu donn bind livre tuddee ko l'Afrique aux Africains di xeexal Afrique ba mu jaral ko mu génn tasaare diine l'islam di xeexal der bu ñuul mu taxaw osé taxaw jàkkaarloog sénégalais yi fi réew mi toll attaqué opposition bi attaqué Ousmane Sonko ba mu neex ko ne sax ñiy wax mën nañoo génn ci France dañuy waxuñu dëgg waxuñu leen li xew te fii Ousmane Sonko rek moo fi wax ne dañuy génn sut si France man ma bokk mouvement bu tudd FRAPP xam nga France dégage ñu gëm ne ñun dañoo war a soq dañoo war a lokkeeku ci loxoy tubaab bi waxuñu dañuy contre France wala dañuy xeex français waaye dañuy jël suñu moomeel France ni mu koy utiliser ak ni muy doxalee ak suñu réew yi ñu noonu la ñu contre ñëpp d'accord ni ñun dañoo war a génn ci loxoy France ñëpp d'accord ni ñun France moo ñu teree développé ñëpp d'accord ni France moo gën a yées ci colonisateurs yi askan wi di xeex pour génn ci loxoy France sa maam doon xeex pour ñu génn ci loxoy France wala sa baay nga xëy toog pour lu neex nguur yow mii sax daan nga ko wax ay jamono naan français yées ci ñi nga xam ne ñoom la coloniser français yées ci ñuy coloniser yàlla nañu mucc ci ayu France yow yaa ko doon wax yow sëriñ boobu tey nga toog pour xalamal lu neex nguur pour contre benn opposant bi nga xam ne bëggul lenn lu dul Sénégal bëggul lenn lu dul defar Sénégal tey la boppam tey la léppam ngir jeunes yi ngir Afrique nga mën koo contre ba toog di weddi sa bopp di weddi sa ki nga doon naan ñun mënuñoo génn ci loxoy France man dinaa topp ñooñu man kee toog naan Amadou Ba futur président man dinaa topp ñooñu man dinaa gëm ñooñu man kee toog naan ko tàqali nga ñog coono kii di jooy ndax nguuru àdduna man dinaa topp ñooñu man est-ce que ñooñu ñàkk leen topp day wàññi dara ci sa diine est-ce que ñàkk leen a topp day wàññi dara ci gëm gi nga gëm mag ñu baax ñi ñoom bu mag ñu baax ñi ñëwoon duñ leen gëm képp ku mën a nag bàyyi fi yàlla bàyyi fi yonante bi dem topp ku la neex ka nga doon topp yàlla ak yonante bee tax mu am lu mu am kon man duma la topp yoxu ñàkk fayda ngeen wax ay diw gëmul mag ñu baax gëmul sëriñ Seck ay diw Ahmed dégg naa sax ku commenté naan ma xaw ma Ahmed Lo mooy sama sëriñ xaw ma mel ni Ahmed Lo du nit yéen ngeen Ahmed Lo mooy sama sëriñ quoi xaw ma kuy Ahmed Lo sax mais Ahmed Lo xanaa du nit xanaa moom warta am ay taalibe fii ku ne am fi taalibe ñi fi am taalibe ndax seen santu maam kese jànguñu xamuñu dara ne am fi taalibe ndax seen santu maam kon am dool war naa mën a am taalibe ndax lu mu bon ab liif mu ngi ci boppam am na koo xam ne nee na man am na fi ay taalibe ku ko fi ëpp taalibe yàlla na ko yàlla dem génn na àdduna nee na man li nuróog 9 laa xàmmee ci alxuraan ndax li mu nuróo ak 9 la taami taalibe ngeen nangul ko léegi discrimination bi mooy képp koo xam ne gëmul tarixa te man li ma gën a metti ci ni nekk ci tarixa yi maanaam ñàkk lëkkum diinikum bi ñuy wax ni ñàkk gëm ñàkk nangul nit ñi li ñu gëm moo gën a metti
ñoom dañ naan na leen nit ñi nangul mais ñoom dañu nangulul nit ñi. ñoom jàpp nañ ni boo gëmul tarixa yi yow yéeféer nga boo gëmul tarixa yi yow dañ la war a saaga dañ la war a toroxal dañ la war a rey non mais c'est grave te tarixa yi mag ñi ci boppam ñoom judduwuñ ci tarixa jànguñu histoire xamuñu dara ñañ jébbalu ci ñoom ñooñu duñ leen wax dara ci àdduna ñi ngeen jébbalu duñ leen jàngal àdduna duñ leen jàngal alxuraan duñ leen jàngal histoire parce que tanewuñ leen ci addiya dong ak raam ak musique naan ñun diw lañu àndal fii ñun diw lañ man taalibi diw laa lii kese folklore amul lenn luñ leen di jàngal lu leen jëmale kanam ci seen wàllu àdduna amul lenn luñ leen di jàngal lu leen jëmale kanam ci seen wàllu alaxira kon man nekkuma ci loolu dama cee nekkoon ba xam ne ay caaxaan la kon dara mënuma détourner saagawuma kenn xasuma kenn mais ñeme naa wax li ma gëm ne lii gëwuma ko kuy gëm lii gëwuma la ku topp lii topp ma la te duma digal kenn mu topp leen lii bu dee mooy saaga sëriñ si laa ne tuddee loon ko nu leen neex kon li ma leen di wax ci courant bi rek loolu la mooy waxuma pour nguur gi di ma dégg parce que nguur gi tuuti naa ci mu dégg ma mais damay wax pour yéen askan wi ngeen xam nan ngeen di saafara seen i jafe-jafe ak fan la seen i jafe-jafe nekk ak nan lañ koy saafara ak nan ngeen di def ba génn ci nootaange gi ngeen nekk muy la politico xawma politico maraboutique xawma mafia politico maraboutique bi ngeen nekk gëm ko xam nga loolu moo leen tere dem moo tax seen i facture courant di dem nga gis ku fayeku sam copain bi nee na ma 40 000 laa doon fay instant yi maa ngi fay 125 000 lañ ma indil 125 000 francs 40 000 ba 125 000 francs te yàggul dara seen sëriñ si ngeen gëm nee nañ dëkk bi lépp jàmm Macky Sall defar na réew mi Macky Sall def na réew mi jàmm ñëpp a ngi ci jàmm lépp mu ngi baax fi mu jëlee réew mi fi mu ko indee ko gën mais lan mooy problème bi du Macky Sall kese Macky Sall tuuti na ci noot sénégalais yi Macky Sall tuuti na ci teg ñu luñ muy teg dafa am ñu ngay xam ne da ngeen jàpp ni ñoom seeni allié leen ñu am lëkkaloo nguur gi di leen toroxal parce que ñoom sax ñoo gën a gis nga ñoom ñoo gën a bañ Ousmane Sonko nekk président parce que ku ci nekk da ngaa am amin wu teguwul yoon te Ousmane nee na li ñëpp bokk ñëpp yem ci képp da ngeen foog ne Macky Sall rek mooy am problème bu ñu daggee terrain jox la bu ñu defee terrassement jox la doo fay impôt ah ngay tukki fu la neex ñuy def la am na sëriñ soo xam ne raawu ministre lañ leen def ministre dañuy fayeeku ni ministre de fayeekoo di am avantage yi ministre am yëpp te liggéeyal ñu réew mi ñooñu ñooy gën a bañ changement am que sax nguur gi moo tax da ngeen yaakaar ne Macky Sall rek moo am jafe-jafe ci problème mu Ousmane Sonko déedéet Macky Sall tuuti na ci moo gën a mooy noon bi gën a tuuti noonu Ousmane Sonko lii la yàlla dogal léegi nag li koy faj mooy mobilisation ak focus ak xeex ak gëm sa bopp ak am fulla ak bañ a ñàkk fayda naan non suñu waxee dëgg bi non moytu leen sëriñ si parce que ñoom nangam mënuluñ leen dara mënuluñ Ousmane Sonko dara fii képp ku fi sëriñ si mësa ne yaay falu doo falu ñoom voté wuñ seeni njaboot voté wuñ amuñu carte amaanuñu carte te taalibe yi xam nañ li ñuy def amul benn chef religieux wala boo këri diine boo xam ne dafa ne joxoñ naa diw moomu am ndam voté naa wuñu dañuy naxante amuñu carte voté wuñu seen ñi sës ci ñoom voté wuñu yéen askan wi yéenay voté te yéenay dund métit gi facture bu cher bi amul benn kilifa diine buy génn di leen ko waxal parce que fayul facture du ko wax du ko fay ku fayul facture yaa da ngaa ñemee génn naan fay leen facture yi bàyyi waay na wàññeekoo na yokk yaa ko yokk yow mi ñàkk fay képp ku nekk ci nguur gi ñun ñoo lay fayal facture kuy liggéey Senelec ñoo lay fayal facture képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci nguur gi laa ñun ñoo lay fayal facture ñun askan bi doo fay ndox doo fay courant doo fay voyage doo fay dara sëriñ kilifa diine ko ñooñu ñoo la war a défendre ñooñu ji boppam ci sa ñàkk la ñuy dund kon askan wi jàppal ni sa destin yow la revenir li lay libéré yow la yow mii yaa mën a libéré sa bopp yaa mën a génne sa bopp ci xat-xat facture bu cher ak bakkan lu ko gën a fort ñaata bakkan ñoo fi dee kan ngeen di xaar mu xeexal leen ko facture yi bakkan wu dee moo ko gën a fort ñaata bakkanu doomu aadama la Macky Sall rey ngeen naan ma ay facture yi dañoo seer ñaata bakkanu doomu aadama lañu rey te bakkan a gën a fort te kenn xeexu ko ngeen naan ma facture bu seer ku mën a jël ay bakkan di leen rey jël ay bakkan sànni leen ci kaso bi de manière inhumaine jël ay bakkan sànni leen ci géej gi ñuy dee di influencer say ndaw pour ñu jaar ci géej gi pour dem deewi pour lan pour jeunes yëpp génn réew mi parce que Ousmane Sonko jeunes yi ànd ak ñoom kooku sa facture bu yokk loolu du dara ci moom. attendez le pire xaar leen le pire bu gekkee da ngeen di toog kenn ku ne naan yàlla baax na sëriñ diw amul moroom yàlla baax na incha allahu rabbi yàlla dina changer jamono te yow jéemoo dara pour changement boobu am yaa ngi nax sa bopp
nee naa leen ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu bàyyi la lii tax mu bàyyi la mooy nga téye ca loxo ba fayu. li ñuy dund du góor du jigéen moo ci mën a génnee ñun askan wi ñoo ci mën a génnee suñu bopp. mënuñoo nangu ñuy noot ay gor ci réew mi ngeen bëgg réew mi am jàmm ñuy toroxal ay gor ci réew mi di jël ay àqu gor ci réew mi di tëj ay gor ci réew mi te defuñu dara di rey ay gor ci réew mi te defuñu dara léegi ngeen na ay gor ngeen toog nopp ci ba pare bëgg am jàmm. ku ciy wax sax ñu ne la noppil gars te ngaa lijjanti sa bopp ku ciy wax sax ñu ne la noppil ndax moytul ay maanaam ñun askanu nañu ay moy nañu moytu ay bi na dem pour les autres l'enfer c'est pour les autres. maanaam da ngay gis loo xam ne sa yoon da cee ne France benn doomu France la ñu rey askan wi yëpp génn pas mère ñëpp jóg ñun ñu ñuy rey kenn jógul ku nekk yaa ngi naan yàlla naa ci mucc ña ca jot a jus ak néew sax dañ leen di aartu boo leen déggalee doo ko def léegi ba pare bëgg a mucc ci ay nag wax dëgg yàlla réew mu jàmm am dëgg amul jàmm du fa am. bu ngeen yaakaaree ni toog seen kër yi ñu leen di noot ngeen di muñ naan ñu ngi ci jàmm loolu mooy régler le problème ci nootaane nga ngeen nekkoo leen ci benn jàmm. ça ne veut pas dire que à l'absence de boum mooy à l'absence de guerre rek c'est la paix non yéen a ngi ci ay gu mitti waa Sénégal bu ngeen génnee ci dëkk yi ngeen wër rek ngeen xam ne yéen dundu leen su ngeen génnoon ci dëkk yi ngeen wër rek ngeen gis seen dund ni mu oyofee par rapport ak yéen ni ngeen di dundee te am lépp rek ngeen xam ne da ngeen a torox man xam naa ci dara yéen a ngi ci torox tànge gu metti waa Sénégal te yëgu leen ko seetaan leen rek ñuy lor doomu aadama yi di lor gor ñi di toroxal gor ñi nga naan na ma ay mucc naa ci mucc noonu kay yàlla baax na moom kay heureusement yàlla dina changer Macky yàlla dina tàggaleeg moom mukk ci àddina yàlla nee na du ma leen defal lu ngeen mënal seen bopp. kon nag facture courant bi bakkan yu faatoo ko gën a fort 2021 ba tey ay bakkan a ngi dee amul résultat amul faju amul lenn lu ci changer su ngeen toogee tamit waxuma facture courant ngeen di jooy bu ndox baa ngi ñëw yeneen yaa ngi ñëw parce que leb nañ alul askan bi fowee ko te yéen a koy fay. benn minorité du ñu fowee di ñu toroxal ba pare nag élection nga doon yaakaar naan bu élection ñëwee ma denc sama carte bu élection ñëwee ma changé li fi ne léegi dañ lay naan élection sax ka nga bëgg a fal dañ naan la du bokk. léegi lan moo fi des si ba as liberté lu dul wàcc xeex lu dul génn bañ lu dul ne non am na nag ñuy wax dof yu naan konaa daa daw ba pare naan nañ génn xeex man su ma nekkoon Sénégal lii may def nii du ma ko def te loolu la nguur gi bañ mooy di leen wax ak di leen jàjj ci enjeu yi ak li nga xam ne moom moo soxal askan bi ak li ñu war a def. kon su fekkoon ne maa ngi Sénégal heure bi maa ngi ci kaso bi wala rey nañ ma bu boobaa lii may def te du ma ko mën a def te lii may def laa war a def te lii may def moom la nguur gi bañ ma def ko. su fekkoon ni damaa bañ ku ma lor wala daw pour ragal du ma darul may daw damay toog ci nguur gi rek xëy suba def live na Macky Sall gën ci Sénégal Macky Sall moo gën Sonko du dara ma am jàmm am oto am xaalis di dox nu ma neexee ci réew mi. kon bu ma doon ragal wala daw ngir bañ ku ma lor risque yi ma jël du ma ci fekk damay toog Sénégal rek nangul Macky Sall nangul ko ne yaa fi gën ndax gis ngeen ñoo xam ne dañ ko daan saaga ay ndey te man musuma ko saaga. tey ji biñ ko nangulee ne ko yaa fi nekk commencé di ko tagg di xas si Ousmane Sonko ñu nga ca réew ma ci jàmm ak salaam kon man ak Ngagne Demba Touré ak ñeneen ñi génn dañu génn ngir continuer suñu combat dañoo génn ngir bañ a dugg kaso ndax ku dugg kaso mënatoo xeex ndax ñi dugg kaso yi tey gis nga impact bi mu am ci xeex bi kon ñun li ñuy def xam nañ ko seen diabolisation yeeg seen wax yu ñàkk fayda yi nga xam ne xoolal ci histoire ñoom yonente beeg kilifa yu mag yëpp tey dañ leen naan bundu xataal fa ñu dëkk ñu génn continuer seen combat di xeex moo gën nga nekk ca dëkk ba nangu ñu noot la kon ñun li ñuy def xam nañ ko seen wax yi ñàkk fayda yi ak seen commentaire yi ñàkk fayda yi du moo ñuy détourner si suñu objectif li ñuy def xam nañ ko xam nañ fa ñu jëm xam nañ li ñuy bëgg xam nañ li ñu koy may te dañ ciy nekk gars yi le combat continue mais lii laay wax ci facture yi suba ñun ñëpp nañ mobiliser askan yu xam nañ li ñu war a def te dañ ko war a def te loolu rek moom mooy tax mais Ousmane Sonko day bokk par force waaw loolu mooy dëgg te loolu moo war a am gën a partager gën a abonné jaa ngeen jëf